kérok bi Mustapha di gané ci adina moy sunu beusep ëlëk bi di adina la judd suba la lan est ce daw non la gamu gi melo daw jek nak fokk nga sétantalu nak waaw so nekké ci jamonam nangu ñaan nekk ci lié nangu ñaan nekk ci waxtu nangu ñaan da ngay farlu ci ñaan te mom lu ñu yalla denk Alhaji Abdal Aziz bi di dem legui yalla ko fi yalla dole yagal lu ñu fogul won bi jaay rasulillah man mawdo ñemeñ nako yeer nako ñemeñ nako ndax gis na jikko yu bari yu sayyidil wujud yoron mu yor ko melo yu bari mu yoron mu yor ko so waxuma sax sa mam sama papa da na ma de yu bari yu mu nirolek sa papa bo gisé alquran di bari min wal yu muy rabbi manam ay couleur jurom ñenti couleur la alquran rabbi ba mu daj xam nga amna fenen fu muy waxé o nit ñi ak jinné yi fofu dafa jital nit ñi dorate jinné yi fi jinné yi la jital dorate nit ñi ya ma'shara di mom la jëkatu bi wal ins ok mu wax fele ci rax di xawma ta kaw ولا اجتمع الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله فمجك تود فوف نيت ني بوين داجيوان اك ملائكه دي جيما فخاي اندي تيري بو ملني دونو اريوي فلكم جيتال ملائكه اك نيت ني بوين داجيوان دي جيما بوسه بس بنت دون كو من خمغل تخ مو جيتال فله ملائكه باسكو امبلوي دولي لا نفاي امبلوي تا ملائكه اوبني دولي xam nga fi lu tax mu jital nit nité gëna ñaw malaika ëpp koy pexé té fi pexé mo tax ñu wax fofu la malaika yi li ñuy for kenn mënu ci tëgg ben pousso dañ né yacca rek ñeem gogu ku ci bok té am loy man dañ ci ko do ma wax benen ben bang ci marem wala kaafi sori wul marem wa inna minkum ila waridha kana ala rabbika hatman maghdiya lisra suma ne ne jeli sina taxaw wa ghalimin fi ajdiya maryam amul kenn ko suma jant bi musim tim wala kenn ko suma jant bi musa wawal se pour wala suma souf si nga mas ci deug ben tank ti digul ak yow wala sama jaw yi nga sanni ci sok nok mu delu ci ci yow nulul ding ma traverser sirat ci dabi bakkar don na tukki deg ko jang ay ji muy lox ci fasu ba daanu febar ñu set ko 3 mois ah mi mar gogu ko ci bok la wax bo amé lo meun denc ko bakkar wa inna minkum ila waridha kana ala rabbika hatma ma'diya sirat yeko june atla polame ci kaw junne at la descenter bu junne at la mo gëna sew kawar fas mo gëna yëngu jaan juñu gañ te deewagul gëna ñaw jaasi ind te bu sa tank tarxise nga dem jaanama te yalla ne fakk ñe passé sun borom hakim la ñu koy firé lu ne fa mu war nga koy teural lolay firi akim innahu akim may len lu ne famu yelo la koy teural xam nga namu def mawdu demaguñ fa ci rew moma ñuy wax al-akhirah waye neena ñu aljanaang ci ginaaw safar buñu dekke manam safara lañu jëk yaar dooro dem aljana
que yalla xamna ne bu len langale won ñorang ni nitek pexem da gis ku jekki jekki ne poset na ca charax te ken bu ci man dara mu fop aljana sanni ca gannaaw fop safara tek ci kanam ne jaal len fi dem keur gangale ku am dara loy deñ ak lo mañ mawdo ak lo sañ dencel ko bes bo bulé doma laaj bi ko ñettal mu ngi ci bayan rahman alam alquran sanafruq lakum ayyuha shaqalan kontrolé na len gis na ni ngeen jarño suma yef yek ni ngeen ganto suma service bi lu mu yag yag ma ngi len di yegal ne dina ma sa yalla du occupé ndo dara waye rek day wax waxi nit dina ma sa baye lepp luma dekk ma lon jeufante ak yeen ñaar teel ma ni tuti amna ñuy firi sa nafruqu ni yalla ne dina ma sa def ni de xama yor yor lay def xama timis pour yeen ni mi ma ko ko ne ku ci bok bo afé lo man denc ko waye mawdo gis nga tijani dafa copier rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah na xam nga ko ci leer yalla le di lu jituk ñewam ba ñewam jotté leer yalla ko courir ba ni mu cippé lo fi xam nga sama ma ngi wax né ana xalé yu ana way kat yi dem nañu bour de la bëggoon ko wax salli ala lawikal ala lawhikal mahfud al ashraf min كل الخلائق يا رحمن يا الله محفوظ الأشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله صلي على لوحك المحفوظ الأشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله صلي على لوحك المحفوظ الأشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله صلي على لوحك المحفوظ الأشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله صلي على لوحك المحفوظ الأشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله جرجن جف خمق الله المحفوظ بيت بي من ناجاخل كوي فيري ندخ سلي على لوحك سلي على لوحك المحفوظ من خمغ اللب المحفوظ بل انك تي ادرت الالهيه ادرت القدس ني ديجا توخال خيو خيو ديكو اندي في koko boko momale julli gi danu waw jawhar jamadat ken bi julli ci ñom te ñom kon sun borom bind na ko namako sobe lawil wala alami du nonu haj malik nak ne ci ngay degge ci ngay ci beet bi ngay degge ne mawda waxul ak lawil mahfuz de asrafi min lawil mahfuz man na gëna ci dene bi akhla taf ji jojule kumu wonul dafal nank nak nga xol way wi cheikh sidaj malik ki leer lay ciap khalimban gi ki leer la koy borilo ci kaw keuyit ki leer la koy wawal sali ala ala lawikal mahfusi serigne boko fi firilo budul bu nan ci ndali du dem gilil ma ci lawil mahfus lawil mahfus mi nga xamne asrafi min من كل الخلائق انا مصطفى كون خام nga lawil mahfuz bu mahdo mom lañu tuddé ci eulu tasawuf eulu ma'rifatul ilahiyya ahlul aqiqa ñu ko tuddé lawil mahfuz sukhra lawil mahfuz sukhra la tudd bu nganda bobu ñuy toxale yef di ñew xam nga kuy lawil mahfuzul kubra rasulullah sallallahu parce que la ci lawil mahfouz ba la ñu ko jëlé ci rasulullah té lawil mahfouz bobu mu ngi dalé ci mam adama bës bu ñu taxañu suuf mustafa nak xam xamam dafa continuer ak nit ñi ci biir ba sax
and ak ñom ba dékkal and ak mom ba aljana and ak ñom ba ku nekk installé motax ñu tuddé ko lawil mafoul kubra bi moy sukhra bu mawdu du julli ci nabi nak ba lay tax mafoul kubra ki la rek la té bobu kat ci ahmad mohammediya rek la bobu mo ngi ci anwar mohammediya ak segul ci anwar ahmadiya ndax anwar ahmadiya mo ëpp doole mohammediya soré nañu waaw si ku tedd ko baax kooku su musula nelaw ngir xalaat yàlla musula nelaw ngir xalaat bés penc ak bëréw yu mu am yépp ak garaat yiñ ko takkal yépp sa maam nee na ci xilaat saat bi dënnam ba da daan bax ni njaq lañu taal ngir ragal yàlla waaw yow foo jaar ba sa xel daf xaat ba ngay diggee ko bàkku te ngeen ji mi def gën la yénga ne nabi jóg na diggi guddi ci mak ceeg màkka toppal la ndem gi dem kaaba ga noonu day torxlu ci yàlla fekk fa jibril jibril téyee ci rideau kaaba gi di jooy yonent bi xàmme ko ok di ngay ñëw fii te doo agsi ci man mën a ko léeg-léeg su fekkee ne ki ne circonstance yi dangereux ne léeg-léeg ma roccee ko ñëw fi waaw jooyu lu ko waral mu ne ko tiit yàlla def ma na mu def iblis moo doon sunu sang xam ngeen ñaata at la iblis jaamu yàlla juróom ñett fukki junney at waxuma la juróom ñett at de waxuma la juróom ñett téeméer juróom ñett fukki junney at te asamaan ak suuf foofu teg sa tànk jaan matt la xalakku la dégg jamu la iblis su jot na benn yoon rek la mooy yàlla benn mooy kat ñu boole ko jàmm googu taxañ ko dóor ko ci kanam ko awal ak moom foo xam yo boole sama rëbb nag ak sama tëkku ak duma yooy lu yu ma lay duma yu dootul dog bay laa yumal xeex jibril ne tiit looloo ma tax a jóg ma ñëw fii di jooy Moustapha dem ca côté ba di jooy jooy yàlla na tekk rek ba fajar ñu tàggoo kii naaw dem kii delluwaat xam nga lu leen yàlla dabaatal Maodo seen melo wii ngeen yoroon bi continue leen ci ku ma wóolu gune nga waroon naa wax ne bi bokkul ci yow wala jibril matu ko waaye continue leen ci noonu ngeen def képp ku wóolu samay pexe ni ko Cheikh Amadou Tidiane daan woyantoo ñaar ñaar ñaari béytum yooyu fala aminu makrallahi waman amana makrallahi fa huwa jaa'ilun du dëgg wa xaifu makrallahi huwa alimu fa ma min jaa'ilihi illa bi makrallahi aminu wala min alimi illa bi makrallahi xaifu Cheikh daf ko daan woyantu toujours koo gis mu ñameñ ëllëg yàlla ji te àggagu ca jaayil la waaye ku ko xam bàyyi koog ëllëgam.